bismillahirrahmanirrahim. Mbokk Mbulaxteen maa ngi leen di nuyu di jël sama nuyoo di ko teg ci loxo chef de village bi Baye Mor di ko nuyu di ko sant di ko gërëm mu jàllale ma ko ci dëkk bi yépp néew na ma ñëw Mbulaxteen ci ndaje moo xam ndaje diine wala ndaje àdduna rawatina li nga xam ne yàlla suñu borom daf ñu ci nattu muy ci wàllu politique te teewu loolu nag bu la yàlla mayee kilifa nekk boroomu dëkk te lépp lu xew muy guddi muy bëccëg mu sol dàllam ñëw fekke ko dafay wan ne liñ ko doon doyee mat na ko ñu koy ñaanal yàlla suñu borom may ko kat nag wér yàggal ko suñu kanam ginnaaw chef de village bi mu doon Baye Mor dañu am yeneen relation muy relation ba nga xam ne du man mii maa ko sàkku mais yàlla suñu borom moo ko def jaarale ko ci suñu waajuru teddoo muy Baye Moustapha Sène mu nekkoon wëllëreem ni mu nekkoon wëllëre Baye Moustapha Gaye ak mbooleem kii fi nekkoon Mbulaxteen tey bu ma xamee Mbulaxteen ñëwee fi di ñëw waxtu bu nekk ak événement bu nekk parce que waajur woowu moo ma nampatal minal Mbulaxteen donc jàpp leen ne Mbulaxteen du benn yoon du ñaari yoon fanaan naa fi guddi yenn naa fi gont naa fi te waa kër Baye Yoro ñi nga xam ne tey ñu ngi may dégg xam nañ ne kër googu yàgg naa fanaan waxuma rek kër Baye Moustapha Gaye donc Mbulaxteen kenn ëpp la moo fi ku fi war a am benn war naa fi am fukk may dalal xelu mbay di dalal xelu waa Mbulaxteen yépp ne taxawaay boobu nga am ci Mbulaxteen ma la ciy sant di la gërëm di seede ci mbooloo bi que Mbaye Gningue ku jara jàppale la parce que am nit bu fekkee da nga nekk ci ab dëkk rawatina nga nekkoon bitim réew xam la xew bitim réew parce que ñi tukki xam bitim réew na muy doxee Italie ga mu nekkoon man ma dem fa du benn yoon du ñaari yoon ba sànq bi ma jaaree këram gan googu mu am doon nañ discuter ci lu baree bari nga ñëw wàccewaat sa bopp àndaat ak waa dëkk bi yëgoo sa bopp di xëy di gont ndax intérêt dëkk bi kooku ku jar ñaanal la ku jar sant la ku jar accompagner la te nag lii mu wax nii muy intérêt général jëm ci wàllu ndox wala wàllu courant wala wàllu yoon wala yeneen je crois que Mbaye li muy def ci intérêt particulier di ko defal ay nit te kenn du ko yëg moo ëpp te mën naa ko seede parce que am na tey ñu fi am ay soxla yu bare ci wàllu yu ne Mbaye dina ko rek léegi kenn du ko yëg donc nit ku mel noonu bu amee ci ab dëkk dañ ko war a sant gërëm ko may sant ñi nga xam ne également Mbaye moo bokk ak ñoom liggéey bi muy ñoom Modou ñoom Tida ñoom Jibi Gaye ak ñépp ñi nga xam ne tey dañu taxaw ba dara nekkul dara jëmmal parti bi ci Mbulaxteen ba tey mën naa wax ne dëkk yi nga xam ne tey ñime naa lim ne sama xel dal na fa Mbulaxteen ci la bokk te je crois que histoire wane na ne bépp activité bi ñuy door buñ ko commencé lu ñu wax seen aussi dëkk buñ ko mën a commencé Mbulaxteen ci lay bokk muy ci wàllu reboisement ak lépp lu mu doon nga xam ne tey dañ ci yëngatu li ñuy jëkk a def d'abord mooy nañ commencé Mbulaxteen te ñoom ñi toog nii mën nañ ma seede donc loolu nag bu fekkee dañu am taxawaay boobu na seen xel dal nañ Mbulaxteen kenn du ko fàtte lamp yi nga xam ne mooy lampadaire yi bi ñu koy indi 300 lampadaires la woon ci commune Ndiéyène Sirakh man mii maa nekkoon point focal bi au niveau de l'arrondissement bañ ma woowee dama war dem mission mais dama dagg mission bi dem fekkee nañu séddale les poteaux yi bi mu ñëwee ñu présenté ma
benn grille ba nga xam ne ni lañ séddalee lamp yi dama leen ne li ngeen jox Mbulaxteen dafa néew nañ ko yokk am ku jël kàddu ne noonu Mbulaxteen ci marché ba rek la yem ma ne ko du dëgg donc jàpp leen lamp yi ngeen am ni bu doon kon man du fi ñëw man maa ko kaas nañ yokkal waa Mbulaxteen ay lamp te boobu yéen ñëpp kenn yëgu barki dem moo njaay aussi courant bi nga xam ne tey moo war a dem Caareen Kanji ak Njóobeen Mbaye ngi nii du ma bàyyi ma wax leneen lu dëgg ba ma demee taseeg ministre bi taseeg directrice bi nga xam moo yore courant bi pour ñu indi courant bi ci dëkk yooyu dafa ma laaj distance Mbaye mii laa woon ne ko jox ma distance yi nga xam ne moo commencé Mbulaxteen dem ci dëkk yooyu mu jox ma distance mu yónnee ko message ministre bi donc jàppaleen na ngeen xam ko ñàkk ko xam suba ngoon guddeeg bëccëg lépp lu may def mooy nu ñu def ba tey jafe-jafe yi am Mbulaxteen ñu mën ko saafara yoon bi nga xam ne mooy ran-ran bi gis ngeen di bi mu ñëwee dafa jàdd dem wuti njaga ñaaw je crois que néew ma man la de mais ñi gën a kaas wala ñi nga xam ne jëkk nañu joytu pour que yoon wi continuer génne fisal defe naa ne man mii ci laa bokk ba barki Demba Ndiaye bi ma tasee ak ministre bi Déthié Fall bureau loolu laa ko doon wax donc jàppaleen ne li ñu dugal ci politique du lu ñu dugal suñu poos du ab poste du lenn nan la ñuy def ba askanu commune Ndiéyène Sirakh rawatina dëkk yi nga xam ne ñoom lañ gën a fàtte ñu mën ci taxaw ba seen jafe-jafe ñu mën ko saafara loolu moo ñu dugal ci politique loolu nag defe naa ne tey bu ñu delluwaatee tuuti ci ginnaaw yàlla suñu borom mi ñu jàppale ñu war a sant bu baax a baax a baax parce que dañu dem élection présidentielle Pastef jël deuxième ci département Thiès nga xam ne fukki commune ak juróom la ñu dem élection législative yi passé muy député yi commune Ndiéyène Sirakh jël première jiitu fukki commune ak ñeent ci lu sore ñu ne déet yàlla suñu borom miy dogal ñu jël doomu Ndiéyène Sirakh nommé ko muy man mi ci sama jëm conseil des ministres loolu fi teglantoon nag ci ay jëf sama jëmm ji du ci dara Ndiéyène Sirakh la yàlla suñu borom bëgg a taxaw moo tax loolu lépp am fi comme nag yàlla suñu borom daf ñu bëgg a taxaw ba indi loolu lépp ñun aussi comme ni ko Mbaye waxee ñun ñoo war a nekk aw say lëkkaloo nekk benn parce que nag ku dooleel dañ la dooleel dañ ay nit la dooleel benn nit mënul dooleel boppam te loolu fi am du jëmu Ibrahima Sène du jëmu Mbaye du jëmu kenn mais jëmu askan wu commune Ndiéyène Sirakh la loolu nag kenn waru ko négliger kenn waru ko bàyyi mu nax saay naam politique boo xasee jóg ñëpp ay jógandoo mais askan wi tey yéen a war a ràññetle ñan ñoo jóg pour suñu intérêt ak ñoon ñoo jóg pour seen intérêt bopp loolu lu am solo te Mbaye wax na ko sànq ma ciy ñaax ñëpp di leen wax ne suñu yitte mooy ni ñuy def tey ba commune bi développé parce que nag mën naa nekk Sénégal juróomi téeméeri commune la ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar Ndiéyène Sirakh di nekk commune ba nga xam ne mën naa mooy commune yi gën a ndaw donc développé ko yomb na mais dafay fekk ñëpp man koo nekk benn loolu Mbaye wax ci laay ñaax ñëpp di dal xelu ñëpp tey ñun liñ dugal ci politique comme ni mu ko waxee sànq dañu am rojuwaay muy le président Ousmane Sonko parce que nag lu mu metti tey bu ñu demee ba agsi fii yàlla ak suñu borom moo tax yàlla ak suñu borom moo tax te bu ñuy waxal yàlla aussi xam ne ci histoire politique u Sénégal nit ku mel ni Ousmane Sonko jafe na am na lu ko yàlla suñu borom may loolu nag dafa la ko pour moom parce que am réew ab dëkk ab gox bu ko yàllay changé dafay tànn ci ñi nga xam ne ay mbindaafoon lañu mu jaarle ko ci ñoom sëñ Touba bi ko suñu borom di wàcce di ko defar di ko préparer pour tey lii nga xam ne moom la ñu dajale mën a wéy ak leneen am na ñeneen ñu fi nekkoon lu tax nag at tànne fam loolu mooy question bi donc yàlla du juum yoon bi salaahu salaam ba ko yàlla di wàcce Màkka ñeent fukki at la am ñen ñoo ko toppoon matu sax fukki ak juróom amul lu mu dajul ba tey ñun ñëpp Màkka lañ jëm yàlla suñu borom moo bëgg Sénégal donc nañu ñaanal njiit yi yàlla gën leen
jàppale taxawu leen ba li ñu nam ci Sénégal yàlla suñu borom mën ko def. may santaat daayira bi bu baax a baax parce que nag lii am tey ba ñu xalaat sama jëmm ju xeebu ji def délégation ñëw sama kër toog sama saal ne ma kat dañu bëggoon bés bii nga ñëw teew ci loolu ab yëgeel la moo tax sang sëñ bi mu ñëwee di ma sant dama ko ne noo waroo ma sant man maa la war a sant parce que dem ba yëg nit ñëw bés bu mel nii nga xam ne bésu diine la bésu ñaan la bésu cant la nga ñëw sàkku sama teewaay ci bés bi loolu yëggu rëy rëy la man leen ci sant di leen gërëm sëñ Fall président ñu ngi lay sant kàddu yi rafet na trop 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 loolu mooy ànd man li ma gën ci ànd mooy ak koo mën àndal bu fekkee ne am na la nga xam ne méngoowul ak ànd bu rafet da ngay rappeler à l'ordre et loolu nga def tey ma la ciy sant loolu mooy taxawaayu njiit parce que lu metti metti aussi nañu waxante dëgg et loolu wane nga ko donc dina ci jaajëfal mais di jaajëfal également daayira bi yëpp di sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal muy la délégation muy jógee ci commune bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk si heure bii dem maa ngi doon Paraar parce que Paraar aussi lu mel nii lañ doon def muy tàkkusaanu sëñ Babacar Sy ñu duppee ma ko man mii ñu nekk fa ba 1h du matin bi ñu xëyee ci suba la ñu dem yendu jol ñaama baako bi ñuy dugg njéen si rax pratiquement 4h jotoon na wala 15h. donc bés bi dafa xaw a xat mais lu mu xat priorité bi mooy Mbirofte moo tax ba ma ñëw ba léegi yàkkamti ma waruma benn yàkkamti pour dem donc daayira bi maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen gën a ñaax waa kër sëñ Amary Ndaak Seck wax nañ ko ku wax nag maam Amary Ndaak sa xel cerebal ja ki nga xam ne tey moo ko fi toogal représenté ko fi yëkkati fi ay kàddu yu am solo muy fu ma xam cene ba nekk dëkku diine sama waajur bi mu wàññeekoo dañ ma yëgal ne ma am na ku fa nekk kóllëreem la woon wàcceel ko juróom-ñaari kàddu ma jël sama moto dugg biir cenam di laajte ba gis kër gi tànk nekkoon tànk dara lu mooy tànk ngërëm ak cant parce que loolu moo def ñun ñii la ko defal donc loolu dafay wund rek cene ba la fa nekk ak nit ñu baax ña fa nekk nitu diine ña fa nekk ñuy jaar sant jàll leen gërëm te loolu lépp bu amee benn nit da muy maam Amary Ndaak Seck ñu koy ñaanal yàlla suñu borom gën a yokk ay leeram ak njabootam gi yëpp di daaneel ci ak ñaan aussi comme ni ko ñëpp xamee démb dafa am kilifa bu mag a mag bu wàññeeku muy sëñ Cheikh Saliou sëñ Cheikh Saliou nag defe naa duñ ko présenté kenn muy nitu diine muy kilifa muy waajur muy nit ku baax takkoon ci président Ousmane Sonko parce que ku xam sëñ Cheikh Saliou defe naa ne Ousmane Sa moo gisee Touba bi ci wetam bañ na bu màggal Touba bu jotee bu Ousmane demee ci délégation officielle ba ñu delluwaat Dakar day jël oto ak chauffeur am delluwaat Touba nekk këram ci jàkkaam bi jàng xasaay ba fajar ba bët set ñu waat Dakar loolu ñëpp mën ko seedal président Ousmane Sonko loolu nag bu fekkee ne nit ku mel noonu ak foofu la taxaw dafa wàññeeku ñun ñëpp dañu war a taxaw ñaanal ko yàlla suñu borom yokk leeram donc mbooloo mi Baye Mor ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di wax nag ne damay sakkuwaat ñaan ci ñaari mbir bi ci jëkk mooy d'abord xam ngeen ne am na mission bu ñu ma jox ba nga xam ne nii pour Sénégal yëpp la te président dénk ma ko ma ciy sàkku ñaan parce que nag mission boobu ñu ma joxuñ ma ko may njéen si ko moom bu doon man ak man rek je crois que kenn du ma noonu tey bu ca ndam amee ñu koy ñaan suñu borom ndamu njéen si la ndamu ko ne du sama ndam
donc ku ñaan sa bopp nga ñaan ma ci sàkkuwaat ñaan tàllal ñëpp loxo leen li mooy fii ñu jëm muy ay jongante muy élection locale parce que nag mënuñu ko ñàkk a wax politique bu dee da nga ko teg ci dëkk ak principe ak jub ak jubal dara gënu ko nekk jaamu yàlla parce que politique du lu fexe ba jafe-jafe askan nga saafara bañ a jël loo moomul bañ a wax loo gëmul bañ a wax la lu def ñun nag politique boobu moom la ñu nampatal ci loolu la ñuy dee man Ibrahima Sène soxla voix wala soxla ku ma wooteel du tax ma wax lu dëgg du tax ma ger nit du tax ma wax lu ma mënul moo tax ñi ma xam nee naa leen bu ma lee waaw rek tëdd nelaw mais bu ma lee déet bul insisté parce que ay nit aussi bu ñu ànd ñu wax ci dëkk nañu anti dëkk loolu mooy suñu politique ci loolu la ñu nampatal ci loolu la ñuy wéy bu ko defee fii ñu jëm te dara wundu ko dul yéene commune Ndiéyène Sirakh nekk parmi les meilleures communes du Sénégal ñu ciy sàkku ñaan ñu fekk ko ak jàmm yàlla dimbali ñu ba yéene bi ñu am mën a àgg mu nekk njëriñu dëkk bi nekk njëriñu askan bi yépp te ñu tal ko pour loolu mën a àgg donc mbooloo mi ci kàddu yi laay wàccee sama baat di santaat ñëpp di ñaan yàlla suñu borom ñu fekk waat ko ay déwén ñu fi nekkoon daaw te fekkuñu ko ren yàlla suñu borom yëkkati leen ci ajal yi gën a kawe ñu fi nekk yàlla suñu borom teg ci ñoom loxo taxawu leen ba ñu fekk waat ko ay déwén te li nga xam ne tey def nañ ko déwén ñu gën ko yokk ba bu ñu fi tasewaatee dinañ xam ne mbir mi changé na comme ni ñu ko waxee ca commencement ba ñu toll te incha allah yàlla suñu borom di ko def parce que yoonu Sëñ Tuubaa lépp loo ci woote day yokku mais du wàññi ko asalaamaaleykum wa rahmatullah